xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub député biir assemblée nationale daal di féetewoo ci parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab yenn ci journaliste yu daal di nekk ci réewu Sénégal taxaw temm ngir daal di jàppale kii di Madiambal Diagne waaye tamit kii di Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lan ma war a daal di nekk taxawaayu autorité sénégalais yi bu fekkee ne justice française dafa daal di bañ daal di extrader kii di Madiambal Diagne ginnaaw bu ñu ko dégloo le 4 novembre bi ñu jëm ba noppi. si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne depuis 1960 réewu Sénégal daa am ay dirigeants yi nga xam ne ay néocolonialiste lañ maanaam dañoo daal di nekk di lekk alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ba noppi di défendre ay intérêt wu occidentaux ci réewu Sénégal. nee nag réewu Sénégal nu mu amee ay politiciens yu mel noonee depuis 1960 noonee la amee ay journalistes yu mel noonee ne bëri na lool ci réewu Sénégal ay journalistes yi nga xam ne ñoom ay complices lañ jëmale ko ci politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo doon luubal alalu askan wi waaye tamit ne am na journalistes yoo xam ne dañ daan signé ay convention internationale si yi nga xam ne défendre ay intérêt réewu jàmbur moom mooy leen di gënal junne yoon ngir ñu daal di défendre seeni réew. nee nag jamono wéy na ba ci réewu Sénégal léegi ñu daal di am parti boo xam ne lu ko tax a jóg moom mooy défendre intérêt réewu Sénégal kese dong ne parti boobee du benn parti bu dul Pastef. nee nag ñooñee ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di daan défendre néocolonialiste yi te ñoom seen wàllu bopp ñu ay néocolonialiste ne seeni propre intérêt instant bi dañ koo daal di menacer te ne li ni mel nag moom moo sabab ñooñee dinañ daal di ut fépp porox ndoll ngir daal di fexe régime bu bees bu fi daal di nekk daal di daanu te ne li ni mel moom mooy expliquer yenn saa yi ñoo xam ne mu nam nañoo daal di taxaw temm ngir daal di jox akub turbine koo xam ne akub fuyard la daw na daal di fi bàyyi famille yëpp ñu daal di leen di tëj te li ni mel déranger wu ko te kookee bu waxee pour jéem a déstabiliser réewu Sénégal moom moo koy daal di tax a jóg. nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di comprendre yenn comportement yi nga xam ne ñenn ci journalistes yi ñoo ngi koy am te dinañ continuer di ko am ba àddina tukki ndax ne ñooñee loolu rek lañ daal di xam. nee nag si lu jëm ci audience bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ci jëmm kii di Madiambal Diagne le 4 novembre te si audience boobee autorité judiciaire yu daal di nekk ca France war a daal di jël ndogal ndax kookee di Madiambal Diagne dañ koy delloo siwaat ci réewu Sénégal waaw wala déet ne bu fekkee ne autorité française yi dañoo daal di jël ndogal daal di bàyyi kookee di Madiambal Diagne ca France ne kon lu leer ba am moom mooy que ne autorité sénégalais yi ci saa si dañoo war a daal di dog convention bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu France jëmale ko ci mandat d'arrêt international yi nga xam ne moom moo daal di am Interpol ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne convention boobee war naa mën a daal di sabab kii di Madiambal Diagne ñu jëlee ko foofee ca France daal di koy andi ci réewu Sénégal mais kii di Guy Marius Sagna ne moom personnellement lu mu gëm moom mooy que ne France autorité yu fa daal di nekk ñoom lépp luy développer Afrique wala lu koy daal di suqali ne loolee dinañ ko jéem a freiner ne moom lu mu gëm moom mooy que ne ci kanam tuuti bépp anti révolutionnaire bu daal di nekk ci Afrique boo moytu da ngay daw daal di toogi ci Paris ngir jéem a déstabiliser sa réew ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu France intérêt moom mooy réewu africain yi bañ a daal di développer te ne ñooñee dañoo yàgg wane seen détermination jëmale ko si li ni mel. nee nag li ni mel moom moo sabab autorité yu daal di nekk ci réewu Sénégal war a daal di jël seen responsabilité daal di taxaw temm daal di amal akub réponse politique bu fekkee ne justice su réewu France dafa bañ a daal di extrader kii di Madiambal Diagne daal di koy andiwaat ci réewu Sénégal ngir ñu daal di koy àtte jëmale ko ci luñ ko daal di tuumaal te ne si li ni mel dañoo war a daal di jël xeetu daan yu méngoog ñaawteef yu mu daal di amal ñu jël ko daal di koy teg ci ndoddam.
xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo